واختانو صبا واختانو صبا واختانو صبا واختانو صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واختانو صبا جتايلا بولين راديو كبار اف ام دي باخه suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombe yu fassantiko yo xamne dana jëriñ jambi ci beccëgam bi yépp sa yo yewo war nga am lulay gindi dila léralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam juroom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba defal waxtaanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal bisabu yobbal bisabu yobbal wa ila al hisab fahabi al hashr haqqun fa shai qabla al mamat fa innahu yawm ar ruju'i li tarja'i bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يين بوك يي ني ديغلو تي وقتانو صبا تي راديو كبار اف ام 99.7 سين بوك ابراهيم خليل لو مداو مولين دي نويو di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla tal def jam ci rew mi def fi natangé ak xéewal mbokk yi bi moy bindup ñeen fukkel bi ak juroom ñaar ci bind yi nga xamne mom lañu jaglél ndakala jam bi def ba bok ci xariti borom bi tabaaraku wa ta'ala ci bind bi wésu ñongi won ci joxew ñam ak di joxe ak naan ndakalay doone sabab ki nit ki don xaritu borom bi tabaaraku wa ta'ala batay ñu agale ko yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam dafa mësa xey daane kan ci yeen mo xey wor bi ma xey lolu sayyidina abubakar daane ko man yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam daane waat kan ci yeen mo xey lel am miskin sayyidina abubakar daadi jugaane man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daadi waxaane kan ci yeen mo julle am niew ba top ca manam ñu robbi ko sayyidina abubakar daadi waxaane man yonentou bi sallallahu alayhi wasallam daadi waxane kan ci yeen mo seeti ku febar sayidina abubakar daane man yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne yi de yi ma tuddu fi duñ tasse ci kenn ci ben bis luddul ne yalla dana ko luddul ne dana dugg aljana maam ko xamne fexena ba ben bis mu defando ci yi mu tuddu ni neena dana dugg aljana ba ci ndik moy nga wor lel ci miskin bokku ci julle am new dadi andak ñakoy rob ba ñem ba rob ko nga seeti ku febar yi ni bo xeye manam bis bo xamne defando nga yi yep neena li du dajje ci nit ci bis ludul ne dana dugg aljana kon lu jara baye xel la leg leg nga jiem ko bis bo xamne da ngay wor dadi genn gis ko aaje wo nga jox ko dadi gis ni buñuy julle nga bok ci dadi dem bok ci robba dadi dem ci hopital ba wala ci cafe bar dadi koy seti lol boko defé li yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam biglé ah bay bo nga dat ci big bay bo nga dat ci big yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam
bokku na ci soñé yim soñé ci fexé ba am ndox nit di ci mëna jot ba ci naan daf ñoo wax né laysa sadaqatun a'zama ajran min ma amul ben sarxé bo xamné mo gëna reuy tuyaba ci sarxé ndox ndox néna amul ben sarxé bu ko gëna reuy tuyaba sahaba bu tuddu sa'd ibn ubada dafa ñew ci yonent bi ne ko sama yaay day dafa genn aduna ban sarxé mo gën manam dafa bëgg sarxel yaayam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndox sa'd daldi dem gassal ab teen yaayam niki nonu jabir dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena ku gass ab manam ku gassal ndo ku gass ba ndox genn ci dal mo xam teen la wala ak dekh la wala lu man di don manam dal fexé nga ba gass ba ndox genn neena amul dara lo xamne luy dundu la ci ginné ak nit ak picc ak dara lu cey nan ludul ne yalla dana la ci fay bu yowmal qiyamé manam dal lepp lu ci nan jariño ci rek yalla dara la koy fay kon lolo tax dem di gassal nit ñi ay téen wala fexé ba nit ñi am ay forage wala ay robinet wala fexé ba ak dex di mëna ag fenen ba nit ñi di ci rosé wala lepp lo xamné dal day tax ba nit ba ndox tass ba nit ñi di ci mëna jariñu lolo tuyaba ji reyna lool ta ko defit la ko ca mëna fekk ci tuyaba bari na lool bokku na ci li ñi jariñu fi ne ndekete wote ñi faatu bokku na ci li gëna mëna gaaw ci jariñ leen moy ñu sarxel leen lo xamne am ndox la ben ñu gassal leen ab teen wala ñu fexé ba ab robinet bo xamne dañ koy xëcc nit ñi di ci jariñu te fekk ñom lañ koy yéene wala ay ndox yo xamne dañ koy jël diko sédélé masal nga dem ci boutique ba jënd ndox mu bari di jox nit ñi ñuy naan nga yéene ko kifaatu sarxem ndox mo gën ci li ñi sarxel kifaatu lolo tax yonnent bi sallallahu alayhi wasallam wax sa'd mi ne ko ndox benen hadith ba mu ne ko alayka bil ma ma ngi lay denk ndox manam ci boy sarxel ko ko faatu fi mbokk yi nañ fexé ba sowé ñi faatu toujours lolu dama koy wax ak waxat nax te ñi dundu mom ku ci loru dañ koy gis motax nit ñi duñ la faral di faté ka nek ci hôpital ba fièvre nit ñang koy yek duñ ko faral di faté bu ko ñu bari faté ay mbokam mom duñ ko faté xana ñu dem ba lot ci kay waye toujours mom ñi ngi ak mom ka nek ci kasso ba ay mbokam ñi ngi dox toujours pour jappalé ko même buñ loté it waye mom ñi ngi and ak mom ndax ñi ngi gis liko dal lor yi mi dund ñi ngi koy gis té ñi ngi ci and ak mom té nit mom ay mbokam no mëna mel duñ la bay yaak ñoma koy bokku dund waye ñi faatu nak ñom lañ nekk ñun dañ ko dul yek dañ ko dul yek duñ ko xam bari waana ko tok di tag bayam rek wala di tag yaayam wala di tag diw nan ye diw kay ni fekk diw mom ma nga ci mbugal mo xamne bu ko xamone dana baye tag yi te job jema def dara pour mu genn ci mbugal momé mbugalum bammel dafa tar te metti naka lañuy baye suñuy wajur wala suñuy yaay wala suñuy nijaay wala suñuy mam suñuy mbokk ñuy faatu té duñ jima def dara ngir ñoom té xamuñu ci lu ñek té ñu xamné mbugulum bammel yakoy joxé dafa bari motax ñi cey nek dañoo bari motax amna ben borom xam xam bo xamné moy ibnul qayyim bim waxé yi joxé mbugulum bammel ak nañ baré mune bim yi joxé mbugulum bammel biñ niñ baré ni
lolo taxit la upp ci ñi quoi ba mel ñi dañ leen ni bëggal ndax yi dafa bari maam yam fa tuddu ma sa ma joxe ci misalu jew bokku ni ci li gëna gaaw joxe mbugalu bammel manam jew mom ko way def bo muy tul mom sa bammel na tar torop ndax graw gi mu graw ak aju gi mu aju ci ak nit te xolal tay ni mbare niw na nga tog ak nit touti rek te du jew kon lolo tax ko am mbokk bu faato da nga ci jiem dara lolou du ñaaw ndort de waye nak jiema jariñ ñi faatu la deug li da ngay rafa ndort ne ah borom bi kat ngirmanam yaatu na te mom mi kat man na am ma nga ci aljana waye man na min ma nga ci safan ba kon jiema la def dara naka la nit di amé yaayam ak baayam wala mbokam mu ko jégué mu faatu mu melne ku ko faatte rek bayyi nonu te fekk bobu ma nga ci ay jafé jafé kon yow mi dess gannaaw jiema la jariñ sa mbokk yi jëlal ci sa alal sarxel leen le gën ci la ngay sarxé nak moy ndox comme niko yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ndox fexé ba am ndox mu ñi naan mo xamné ñom nga koy defal ñom nga koy defal bokk na ci riwayat yi nga xamné moy hadith sa'd bi dafa wax né sama yaay di dafa faatu te dinkane wul ndax buma ko sarxélé dana ko jariñ mune ko waaw waye ma nglay denk ndox ma nglay denk nga sar xel ko ndox kon fexel ba gassal ak ten ki faatu bo dugun ci all bi ñaata dekk ño fa nek yo xamne tay ten rek lañ soxla boko fa gasson wa dekk ba yep ci lañuy xey di ci rot di ci gontu di ci rot lol lepp tuya ba ji dem ci ka faatu nga xamne mom nga ko yene masalan comme Dakar ak yenn ki Kaolack ak yenn dekk yu mag yi nit ñi leg leg ndox day manki courant coupé ba ndox dag wala dar amna téni pompe yo xamné da ngay man nga ko def sa buntu kër heure bu ndox amatu rek nit ñi ñew rot même sax bu ndox day am nit ñi ñew di ci rot parce que ndox mi dafa cher dañ koy jaay dafa cher bu ko defé yow lola dou la coûter dara kene yoy danaka ay 300 000 nga defar ko 400 000 nit ñi ñew rek di rot di yob lepp tuyaba la bu la nexé nga defal ko sa bop bu la nexé nga defal ko ku faatu waye ngir yalla bul faté ñi faatu rawatina ay wajur rawatina ñi la jégué fexel ba defal li dara même bu dene amo lo defere ten ak wala lo xati robin ak yoy gindal demal fe ci boutique ba rek gind am ndox ñew jox nit ñi ñu naan nga yene ko ki faatu nga yene ko ki faatu bu lu xeb dara li nga am rek def ko fexé dal ba nit ñi naanu ndox te fekk dang ko yene ki faatu lool man nako jariñ lool léle nga dem ci réew yo xamné mbédd yi fo dox man ngay nan ndox mu sédd ba ngay ag fa nga jëm ben nga gis ko xamné da fay def ab fontel ci buntu kërëm moy machine yoy nga xamné da fay génné ndox mu sédd guuy da ko fay def defere ko no xamné it kenn du ko mëna sacc yow da ngay dox ba aksi rek daal di nan ba man di dem sa yoon masalan madinatul munawwara pour ngay mana nan dox yu sedd ci fekk yaangi dox ci yoon wi ak ay yomb ni ñaari fo teul rek da nga gis ben ku ko def defar tecc ci kërëm ci buntu kërëm pour ku bëgg nan nga nan ba doyal dem sa yoon yoy yu mel non dafa jara dekil waye nak bokay def bul faté ñi faatu ay way ak ñuko aajo tuya ba joju ak gaaw ci man leena genné ci mbugal ak gaaw ci man yekati seeni garat ci aljana kon bul faté ñi faat lepp loy def ci yu bax yi bul rek xalaat sa bop rek man mom na defal sama bop nangam na defal sama bop deug la nak del defal sa bop parce que ala xel waye bul faté ñi
té lépp lo leen défal sax bay ba nga xamni sa bop nga ko défal parce que toy aba ja yow dang koy am fimu ni li nga défal ki faatu wala kuy dundu ñaar yépp ci am manam lépp lo xamné lu ci nek la ci toy aba yow dial dal koy bindal kon di leen bayyi xel ñi faatu nañ leen di jappalé légui légui sax nay laaj buñuy agn nañ tib ab bol sar xel ko ki faatu nañ tib ab bol glace gi ñi jaay nañ ci jël ñaari glace wala ñet sar xel ko ki faatu nox mu sedd mi ñi naan légui légui nañ ci jël bidon sar xel ko ki faatu mo na ñok ñoma doon daan togando ni di agna carrière ndo de bo démé sax ño da ñoñu daan jox dépenses bo démé sax tay kër yi ñek ni ñom ñoko tabax tay ñu nekk ci seeni bammel bo démé nekk ci tangor wo xamné bo ginn yiëkëti won li rek joxé rek bo démé ñu daal koy bayyi mu ginn ay way nañ leen di fatlikou niki nonu ci fatlikou leen ci sar xel leen xaaliss ngir yene ci fay seeni bor ndax bor yi bokku na ci li gëna mëna lor ñi faatu di leen duggal ci ay mbugal té ñoom dem nañ mënatu ñoo jokko ak ñoon wala bok ñu bari ci ñoom pour wax ñu ne ñu ah ñun kat yor nañ bor nangam yow gi xaaliss bobu nga yëkëti sarxel leen ko yalla da leen cey fayal seen bor yoy kon nañ leen ci yene ñi faatu nañ leen di bayyi xel comme ni ñi bayyi xel ñi nekk ci hôpitaux yek ñi nekk ci kasso yek ñi nga xamne dañu lor nañ ñi bayyi xel ñi faatu bu baax ci jappale leen le gën nak ci liñ leen di jappale moy ndox fexé ba ndox li ag ci nit ñi mo xam ay robinet mo xam ay ten mo xam lu man ci doon waye dal na doon ndox bu ko defé ñu yéene leen ko képp ko ci jarñu rek ñom tuyaaba ji def liñ cey fekk def liñ fay fekk fañ tedd subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Yeah.